dàqoo nekk milliardaire. te gis naa ci mbir de Ahmed. bala ngaa dugg sa ne nga ni assalaamu aleyka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu jàng benn lixlaas. waaw saa yooyu dugg nga def ko. saa yooyu dugg rek nga def ko même bu doon da ngay dugg 100 fois par jour saa booy dugg nga def ko. wallaahi mbir parce nga que ci Cheikhu Tidiane da ngay nekk milliardaire. Ahmed mbir nga ci. gaa yi bëggul xaalis alal lixlaas alal ju bëree bëri. kaay ma nettali la ci benn anecdote. et c'est une histoire après ñu ñëw nag ci ziar bi. waaw c'est une histoire réelle pour wan leen ni lixlaas du caaxaan. waaw pour gën a bàyyiloo nit ñi xel li nga doon wax nii. Ixlaas dëgg la. benn mbokk la boo xam ne Israël la dem. en mission. bi mu ñëwee julli gee di safa witar di jàng xul wallahu ahad benn juif romb ko fekk ñoo bokk benn immeuble. juif bi mu ko déggee muy jàng lixlaas juif bi dafa taxaw bàyyi ko ba mu pare seulement la witaram bi. mu daal di ñëw ci moom mu ni ko yow looy def ci dëkk bi mu ni ko je suis en mission. mu ni ko ça tu es en mission pourquoi mu ni ko mais pour survivre avoir de l'argent aider ma famille ainsi de suite mu ni ko mais tu n'as pas besoin de ça pour avoir de l'argent yow secret bi tax ñuy wax alal xaalis dëgg am nga ko parce que dégg naa la sànq nga di ko jàng mu ni ko loolal la mu ni ko mooy suuratal ixlaas qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad mu ni ko comment ça mu daal di ni ko xamoo ko mu ni ko déedéet juif bi daal di jël benn donju cuuraay jox ko ni ko teg ko ci xal bi mu saxaar tuuti waa ji teg ko ci xal bi mu saxaar tuuti mu jàngal ko mbir mi ni mu ko war a defee. waa ji def ko juif bi ni ko demal bu subaa booy ñëw di nga am loo ëndaale. waa ji dem ci entreprise am liggéey ba ngoon jot mu wàcc ñibbi si juif bi bàyyi ba waxtu ba mu ñëwoon ci waa ji fekkoon ko muy safa ak di 8h. mu daal di ko nuyu waa sawaay naka mu naka tey mu ni ko ci naka lu xew mu ni ko joxuñ la dara mu ni ko non on m'a rien donné kenn joxuma dara mu ni ko loolu mënul nekk. mu ni ko joxuñ la dara mu ni ko kenn joxuma dara mu ni ko loolu mënu la nekk ba yàgg ju waa ji xel mi ni waaw bi ma demee bay wàcc am na benn meeru tubaab boo xam ni ci digg tali bi la gaare otoom wàcce benn manet jox ma rek daal di dem après gisaatuma ko manet baa ngi noonu ma teg ci kaw table bi mu ni ko ubbi ko waaja la ñëw na ñu ubbi ko waaw mu defal ko ci livre sterling lu doy defal ko ci euro lu doy defal ko ci lu ne rek lu doy franc suisse waaw malet bu fees del mu ni ko yëf yaa ngi yaay borom defoo ci dëkk bi dara ñibbil. allahu akbar. jël ci cuuraay bi lu doy jox ko waa ji au lieu mu laaj moom it turu cuuraay bi waaye xam nga rek wolof dafa gaaw a doylu. xamul turu cuuraay bi. déedéet sëñ bi yooyu du caaxaan yooyu du caaxaan yooyu am na temps yii xam nañ ko nag. maa ko wax xam nañ ko. dara du xew. xam nañ ko maa ko wax lu leer laa ci xam. te lu leer laa ci am cuuraay bi xam nañ. waay yow xam nañ lu raw loolu. dafa di loola dalee na itteelul. dëgg la.